والقلم وما يسطرون mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu gannaaw bi mu amalee jongante bi mu baaxoo def at mu nekk tuddee ko yaatal mbindum alquran compagnie Serigne Seck Sénégal C3S mi ngi leen di yëgal ne dina amal bés bi nu jàpp ngir joxe neexal yi jagleel ko ñett ñi jiitu ci jongante bi muy dëppoog ñaareelu dibeer ci weeru koor gi di tolloog dimanche ñaari fan ci weeru avril 2023 ci Grand Théâtre bu Dakar boobule bés nag C3S mi ngi ko tuddee Serigne Makhtar Khady Sy ràññeekoon lool ci yare ak jàngale alquranul karim nekkoon ku ràññeeku lool ci tollu l'islam bi dëkkoon ci Darou Salam Bambouk ci région bu Tambacounda ki jiitu ci jongante bi dina am 6 millions de francs CFA ka ca topp 5 millions 500 mille francs ñetteel ba 5 millions C3S mi ngi ko yëgal kilifa diine yi jàngalekatu alxuraan yi njiital réew mi autorité yi ak képp kuy safo alxuraanul karim mise en place 9 heures ku ci bëgg yeneen i leeral mën ngaa woote ci numéro yi 76 751 43 42 wala 70 736 36 36 assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. anta bi ni'mati rabbika bi majnuun. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen mbokk yi ànd ak ñun ci seen chaîne bii di Xam Sam Réew TV dellu siwaat nañu ci juróom-ñeenteelu pàcc muy 9e épisode jëm ci mujjug nooni Serigne Touba yi niñ koy defee ci épisode bu nekk rek dañuy nuyu ziyaara mbokk yi safoo chaîne bi te nekk ci kippaango yi ñii safoo Xam Sam Réew TV te jamono yi gis naa ni mbokk yi ci tab bi bari nañu lool waaye support Xam Sam Réew nekk ci Amérique ñoom it ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare sëñ Bamba Mbeng ak Serigne Bassirou Fall di ziyaare Serigne Cheikh Sylla nekk ca Amérique waaye kippaango yi nekk Sénégal itam sàmm sunu mbatit ak cosaanu Sénégal ñoom it ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare di jéggal nuyoo yi ak ziyaare yi Saa Wolof Ablaye Cissé ngir sàmm sunu mbatit waaye ba Cheikh Awa Balla Gaye nuyoo bi jëm ci cosaanu Sénégal moom lañ koy jox ngir mu jottali nu ko bokk yi juróom-ñeenteelu pàcc bi dañuy ñëw nag ci l'administrateur de Saint-Louis muy Marius Pierre Leclerc di jëm ji nga xamante ni moom la gouverneur Mouté yebaloon ngir mu jël si sëriñ bi Mbàkke Bari moom bi sëriñ bi sañcee Touba ba am ñetti at di at moom nga xamante ni bii Cheikh Mahamadul Amin ci la feeñ di atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak benn 1891 ñetti at ginnaaw bi sëriñ bi sañcee Touba ci la ñu indi Marius Pierre Leclerc mu bàyyi ko ci beneen colonie boo xam ne France ko yilifoon muy Nouvelle-Calédonie fa la bàyyi ko ñu affecté ko mu ñëw Sénégal bi nga xamante ni bii teg nañ ci ñeenti at
ñu sos Afrique occidentale française bi ma leen waxoon ci décret boobu nga xamante ni président Félix Faure moo ko jëloon. Gouverneur bi ñu fi indi muy gouverneuru Sénégal doon gouverneur Mouté doon goro ci Leclerc ba taxoon mu am fa wàccuwaay lool moom moomu nag doon commandant Ndar moom la gouverneur Mouté yebaloon lu jiitu muy jël ci sëriñ bi mu ñëw Jolof mooy jëmm ji nga xamante ni bii moo njëkk a ŋa yóbbu sëriñ bi Gabon te booba sëriñ bi mu ngi Mbacké Bari moo bàyyi ko Ndar moom Leclerc ni day ñëw ab doxantu tournée ci Jolof ci fukki fan ci weeru sulet ci la def rapport am bu njëkk boo xamante ni ay kàcc yu mag a mag a mag a mag la ca def dóoral sëñ bi ay dóoral yoo xamante ni bii teguwul fenn ba wax ni Mbacké Bari sëriñ baa ngi fi dajale ay ngànnaay ñi nga xamante ni ñoo leen nekkaloon ci gox yi tey nit ñu ñuul kenn ku ci nekk wax loola neex ci sëriñ bi ci ay seede loole yëpp mu dajale ko ci rapport bi mu def ci fukki fan ci weeru sulet te rapport boobee mu jébbal ko ba mu demee le directeur des affaires politiques Merlin ca biir rapport am boobee ca la wax ni Ahmadou Bamba mii daal nañu ko jël yóbbu ko Gabon ñaari rapport yi mu def muy bi mu def ci fukki fan ci weeru sulet bi mu ñëwee tournée ci Jolof ak rapport bi mu def fukki fan ak juróom ci weeru août ñetti fan ginnaaw bi mu yóbboo sëriñ bi Ndar ñaari rapport yooye ci la directeur des affaires politiques Merlin sukkandiku ba def rapport boobu mu bindoon ci ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru août te juróomi fan ci weeru sattumbar mu ñëw jàng ko ca kanam conseil ba sàkku ci dinañu yóbbu sëriñ bi Gabon sukkandiku ci rapport bi nga xamante ni waa jii di Leclerc moo ko bindoon fukki fan ci weeru sulet kon demuk sëriñ bi Gabon ci moom mi la bàyyi ko ndax moo ko bind directeur des affaires politiques sukkandiku ci ba sàkku ci conseil privé ngir ñu yóbbu sëriñ bi Gabon bi nga xamante ni gouverneur Mouté ngi doon woo sëriñ si te ñu gàllankoor convocation bi jëmoon ci sëriñ bi ba jotu ko ba sëriñ bi wuy siwul moom la gouverneur Mouté yebal ngir mu ñëw ak ay soldats jël si sëriñ bi Mbacké Bari waxoon naa leen ni détachement boobu nga xamante ni moom la yebaloon te Marius Pierre Leclerc mi jiite ko
ba sëriñ bi yégee ni mer na te mu yónni borom Daarul Muxti jox ko leetar ba mu ñëwee ci gouverneur Mouté ak fulla jaak fayda ja ak fitwa sëñ Blaat nee na gouverneur dañu borom Daarul Muxti benn laaj rek laa lay laaj ndax Ahmadou Bamba dana wuy si waaw wala déet borom Daarul Muxti ni ko musta jot seenu convocation su ma demee sëriñ bi dana wuy si mu ni ko yónnee woon naa ab détachement ngir ñu jëli ko ay soldats yooyu commandant Leclerc moo ko jiite kon dinaa leen yónnee benn télégraphe fu mu leen fekk danañu fa toog ba waxtu wi nga wax bu sëriñ bi génnul nag danañu songu Mbàkke Bari sëñ Abdou Lahad nee na borom Daaru Muxti ni ko fas yàlla daal di dugg saxaar wàcc Louga jaar kër sëñ Omar ñaan Nguñura ca Nguñura ñaan ñëw sàkku fa aw fas sëñ Abdou Lahad nee na borom Daaru Muxti dani sëñ Omar ñaan aw fas wutu tële de bu am doole laa bëgg mu ni ko fas wi ci wanag bi de yafalu bi yetti at a ngi ci waxuma la tële waaye tërëf du ko def borom Daaru Muxti ne ko nañ ma ko takkal fas woowee moom la war fekk Leclerc fa mu campé ca Boodi ba mu ñëwee Leclerc moom ci boppam mooy nettali nee na Ibra Faati rakki sëriñ bi ci wàllu tisbaar la ñëw fekk moom fa ma campé xamal ko ni ko jot naa ndigal ngir toog fi ba ëllëg ci tisbaar bu sëriñ bi ñëwul nag dina nu soog nga Mbàkke Bari jël ko par force mu bëggoon a tiital borom Daaru Muxti ba wax ni soldaar si dañoo tasaaroo woon ba booba lu toll ci juróom benni soldaar ñoo fa nekk moo woo leen kenn ku ne bocc sa jaasi ngir tiital Ibra Faati nee na daf maa xool rek muuñ mu ni muuñam googee nag lu rëy rëy la ëmb kon moom Leclerc moo boole borom Daarul Muxti ak ma Abdoulo ak ko ñu wax Ahmadou Ndiaye ngir ñu ànd ak moom dem Mbàkke Bari ngir sëriñ bi ñëw def naa du jar ma ciy jaaraat wax naa ko fi waxati ko ca ba nga xamante ni dem nañu ba timis jot te ma Abdoulo bëgg li borom Daaru Muxti wax deñ tax mu ni ko nan fanaan borom Daaru Muxti ni ko xalaatuma ko mu ni ko kon àndal ak Ahmadou Ndiaye ba ñu demee tuuti Ahmadou Ndiaye dàqu fasam dugg ci gajj bi borom Daaru Muxti rekk des waaye moom sëriñ bi moo ko jàngaloon xam-xamu biddiw ci biddiw yi ci la tegtalu ba egsi Mbàkke Bari fekk sëriñ bi wàcc ngir bañ a guddal du ma dellu siwaat ci bi borom Daaru Muxti ñëwee na ko sëñ Abdou Lahad waxee woon te fekk na léeg-léeg sëriñ bi laajte ndax Ceerno egsi na ba borom Daaru Muxti egsee di ko nettali yoon wi sëriñ bi ni ko Ceerno dara matuma wax ak la ca xew ko sëriñ bi lëngee sëñ Abdou Lahad nee na ba ñu demee bay bëgg a duggaat ci biir kër gi sëriñ bi xamal ko ni ko sunu borom xamaloon na ma ni sama duggaat ci kër gi dafa xaraam dal di dajale njaboot gi ak kaake yi daal di leen di dénk yàlla yonent bi ak borom Daarul Muxti daal di war fas wa moom Leclerc mel na nit dañu doon gàttanoo si sëriñ bi ndax ci rapport am boobu mu def ci le 15 août mi ngi wax ni la ko borom Daaru Muxti digoon ni ko ëllëg ca tisbaar sëriñ bi
dana wuy si moom Leclerc moo ni à l'heure convenue maanaam waxtu wa ma juboo woon ak Ibra Fati ni sëriñ bi dana génn waxtu wa ba mu jotee on était de retour à jeewal waxul ni sëriñ bi fekk na ma jeewal de def ni ba tisbaar di jot lanu egsi jeewal ak sëriñ bi kon mu mel ni ñoom ci bisub gaaw boobu di fukki fan ak juróom-ñett ci guddi gi fukki fan ak juróom-ñett ci safar doon le 10 août 1895 dafa mel ni dañoo jóge fa ñu campé woon doon gàttandu ci sëriñ bi ndax moom waxul ni sëriñ bi fekk na ma jeewal waaye daf ni à 2 heures de l'après-midi muy ñaari waxtu tisbaar on était de retour à jeewal maanaam dellu si doonu jeewal kon dafay mel ni Leclerc dafa xëy dem doon gàttandu ci sëriñ bi tase ak moom ñu ñëw jeewal moom loolu la bind jeewal googee itam bëggoon nañu sëriñ bi ànd ak ñoom dem waaye sëriñ bi fala fanaan moom Leclerc mi mooy nettali ba tey wax ni ci dibéer ja lañu ñëw kokki mu ni kokki nag sëriñ bi dafa bari woon ay taalibe ak i bokk loolu moo taxoon bi nu egsee kokki dama wut ay soldaar yu koy wattu bàyyiwuma ko waa kokki rek mu ni nag la ma ca doon tiit ba taxoon mu wut ay soldaar yu koy wattu ba nu xëyee ci altine ji ngir dem loolee gis naa ko ndax nee na waa kokki yëngu nañu ngir sëriñ bi ñu yóbbu boo nee na Ahmadou Ndiaye moo soqi ay sox ca kaw li tubaab di wax sommation nee na nu doog a am fu nu jaar ak sëriñ bi ba mën a génn kokki kon waa kokki bi ñu xëyee ci altine ji mel na ni bëgguñu woon sëriñ bi dem ndax moom Leclerc moo wax ni yëngu nañu maanaam waa kokki yëngu nañ ban amoon fay jafe-jafe ba soqi ay soxi fetal ci kaw doog am fu nu mën a jaar ngir génn kokki ba nu ñëwee Belel Jóob waa Belel it dañoo mer ba tere nu seeni teen ni du ngeen fi wëggi gannaaw ba ci la ñu nee na ci la ñu ñëw Louga te amaatu nu benn jafe-jafe moom Marius Pierre Leclerc moo bind rapport bi ma ngi ko tàmbalee ci ni gouverneur yónneen bi ma yónni woon Mbàkke Bari ngir ma jëli sëriñ bi moom laay ñëw ngir wax la na yoon wa demee mooy rapport boobu ci la waxee nag ni ci altine ji ñëw nañu Louga te amaatunu benn jafe-jafe Louga fa la ñu jëlee saxaar ngir sëriñ bi ñëw Ndar moom Leclerc mi moo bind rapport bi leeral bàyyi kook sëriñ bi Mbàkke Bari ba ñëw Ndar muy ñaareeli rapport ba mu njëkkoon a bind ci fukki fan ci weeru sulet ci même at mi 1895 ñu tegaat ci weer ak juróomi fan mu bindaat rapport bi nga xamante ni moom bi mu koy bind fekk na
sëriñ bi egsi na Ndar. moom la leen di wax ni ci biir rapport bi boo gisee waajtaay wi nga xamante ni moom waajoon na ko ngir dem jëli sëriñ bi benn fan ci weeru août mu bàyyi ko Ndar ñëw Louga ngir soldaar yi nga xamante ni nattugom yi nekkoon Ndakaaroog Kees ak Gore yónnee nañ ko ñu dajale soldaar yooyu dafa mel ni am réew la ñu doon songi te booba Mbakke Bari rek moo leen taxoon a jóg jël sëriñ bi yóbbu ko Ndar rek moo leen taxoon a jóg. yoon woowu ci la ñu jàpp góor yàlla boobu nga xamante ni ab Haalpulaar la woon ñu doon ko wax Paate te mu dëkkoon ci dëkk boo xamante ni bii Ngaanaado la tudd. kalaamekat yi wax ni tubaab yi góor yàlla bii di Paate kat faatu na ba am 4 fan dekkiwaat bu ngeen ci waxut dey bu jógee jëm ci seen kaw yàqu ngeen. Leclerc moomu moo jàpp Paate ma ngay wax ci biir rapport ba ni ba ma yebalee ma Abdulo ak buur Njàmbur ngir ñu dem jàppi Paate jàpp nañ ko te sox takkut ñu indil ma ko ma denc ko fu wóor ngir bañ mu yàqal nu opération bi nu nar a def te moo doon songu Mbakke Bari. kon jëf yooyu yëpp jëm jii di Marius Pierre Leclerc doon administrateur Ndar moo ko jëf ba indi sëriñ bi Ndar. kon dinaa dellu si ci pàcc bi ciy topp muy épisode bi ciy topp ngir indil leen mu jóg Marius Pierre Leclerc bi doon l'administrateur de Saint-Louis moom mi jël si woon sëriñ bi Mbakke Bari. kon maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen jox dox daje rek ci épisode bi ci topp di ziare soxna Oumy Sarr ci Amérique soxna Tuutu Bayda Njaay ca France soxna Maam Jaara Njaay wala dañ suuba ak borom këram sëñ Cheikh Diop Baye Fall sëriñ Sidna Omar Ba ak soxnaam soxna Awatal Ba soxna Ndey Jeng restaurant Maam Jaara ak borom këram Maam Cerno Birahim Sall ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu te di leen ziyaara di leen jox dox daje rek ci épisode bi ci topp. wal qalami wa ma yasturuun. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu gannaaw bi mu amalee jongante bi mu baaxoo def at mu nekk tuddee ko yaatal mbindum alquran compagnie Serigne Seck Sénégal C3S mi ngi leen di yëgal ne dina amal bés bi nu jàpp ngir joxe neexal yi jagleel ko ñett ñi jiitu ci jongante bi muy dëppoog ñaareelu dibeer ci weeru koor gi di tolloog dimanche ñaari fan ci weeru avril 2023 ci Grand Théâtre bu Dakar boobule bés nag C3S mi ngi ko tuddee Serigne Makhtar Khady Sy ràññeekoon lool ci yare ak jàngale alquranul karim nekkoon ku ràññeeku lool ci tollu l'islam bi dëkkoon ci Darou Salam Bambo ci région bu Tambacounda ki jiitu ci jongante bi dina am 6 millions de francs CFA ka ca topp 5 millions 500 mille francs ñetteel ba 5 millions C3S mi ngi ko yëgal kilifa diine yi jàngalekatu alxuraan yi njiital réew mi autorité yi ak képp kuy safo alxuraanul karim mise en place 9 heures ku ci bëgg yeneen i leeral mën ngaa woote ci numéro yi 76 751 43 42 wala 70 736 36 36 assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. anta bi ni'mati rabbika bi majnun.